السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ينبقي نوي سيطان نوغي نيوتاي فاسييني لنا انديل مغلوك دار المورتي مو امون تي فوكي فان اك جروم نيار تي ويرو اوت ديبو اك فوكي فان اك جروم تي شعبان تي اتوم 2008 بي ني ناك في نين جاكارلو ناك موي مباكي باري في لا سيرن توبا تاغو اك بروم دار المورتي ci fukki fan ak juroom ñet ci wéru safara ci atum junni ak ñet témer ak fuk ak ñet depp won ak gaaw du fukki fan ci wéru août 1895 fi le ko baye ak njabot gi ni ko nek fi ba nawet bi jeex su nawet bi jeexé na nga dem mbacké bawol bi nawet bi jeexé nak ci le borom darul murti bayiko fi ci mbacké bari dem fa nga xamanteni bi moy mbacké bawol ak njabotu serigne touba ga kon ñu déglu la nga xamanteni bi mo xew mbacké bawol ci nek moy para bi nga xamanteni bi ko tedd ki khadim rasoul cheikh ahmed bamba tagato ak borom darul mufti ci mbacké bari ci jolof fukki fan ak juroom ñet ci wéru safar di bis bi nga xamanteni ci lañuy magal touba serigne bi xamalon nako ni nekkal fi ci mbacké bari ba nawet bi jeex sunnet bi jeexé na nga dem mbacké bawol lolou mo waral ba nawet ba jeexé borom darul mufti and ak jabotou serigne touba gi bayiko mbacké bari ñew fi nga xamanteni bi moy mbacké bawol bi mu ñewé mbacké bawol dafa jall ci ginnaw mbacké muy barab bi nuy addo ngeen di tewlu mu ñew sant fi ak njabotou serigne touba gi waye yalla dogal barab bi nek ci ngirum jinne ba tawat dal di fi tabbi borom daru muti magam gi nga xamanteni mom la bokk ndey ak baye muy serigne tam ahmadou fati fi la teud fi lañu ko denc ndax fi la fato ci tawat joju rakam ju jigen di soxna fati bintu mom itam dal di teud njambal lu metti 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 cheikh mohamadou yadali mom ko tan ki khadim rasoul cheikh ahmadou bamba dal di wacc ab liguey serigne modou mustapha mom itam tawat tawat ju metti cheikh mohamadou lamine bara mom itam tawat tawat jo xamanteni bi télé waxam gogou ci tawet joju lako jélé won fité moy bar bi nga xamanteni serigne modou aw balla mi taw borom daru mufti fi la fegna cheikh mahamoudou habib fi la fegna fi fi la borom daru mufti jëfé won jëf juré joju ndax bi nga xamanteni bi cheikh mahamoudou yadali nelawna borom daru mufti dafa japp japp mu sel julli ñaari rakka talal ay loxom sunu borom ñaan ko niko njabotou serigne touba gi buñu naré manki serigne touba ñibusi ma diko ko laxan jëlal sama bakkan ak bakkanu soxna fat isa job sama wayjur ak bakkanu ñaar ñima gisagun muy modou awa balla ak modou habib waye nga seen bakkan yoyu ak sunu bakkani nga joté ko bakkanu njabotou serigne touba gi waye serigne touba bu mu ñibbu ci muku ma diko laxan njabotam gi yalla nu ngu ñaan goge mu yonne ci gor gu ñu wax maso gi nek fele nekkon fele ci sade nekkon fele ci saté mo ko xamanteni dafa dan def lasrar bi mu ñëwé
mo def l'istikhar wax borom daru mo tiniko fi nga nek day ngirum jinne da ngay tuxu dem santhi fele nga xamanteni bi moy guy ngoura moy fan moy bo demé bay duggu mbacke jël rokat bi fi antenne sonatel bi nek bi borom daru mo ti joge fi fofé la dem santhi fofé fa la serigne cheikh awbar la gané jamono mu nek fa bani serigne touba bind ay lettre jox ko abdoulaye ndour xamal ko niko na dem santhi fa ñi wax guy taggo tuddé ko darul manan mu joggé fa nak dem santhi darul manan goge nga xamanteni bi fa la nek ba serigne touba joggé ci geejgi fekk ko fa ak njabotam gep gina bu mu bayiko darul salam kon fi moy ci dengue serigne moussa ka wax ni mam tierno jall santhi tolok mbacké ñuna ko opplo danañ la santhi mbacké le dame ahmadou fati fato fekkal serigne mor cheikh na sek matu Cheikh Mamadou Yadali Mbacké le Cheikh Mamadou Yadali Fato Feukeur Serigne Mor Cheikh Soxna Sek Matou Cheikh Moustapha Mbacké yu daldi wopu Cheikh Bara Mbacké wopu bay jodu ab lu mat jurom ñett nelaw ci bis ba bala ba tarna moma at masamma kérok la cierno massa joy ci dunya daldi garantirou ga fek yu bon ya ni Yalla ma ak sa dom ji ak sa ndey ji jotenu domi bamba yi rer lay ji kon fi moy Mbacké bawol fi le borom daru muti sanjion bi mu joge mbacke bari ci jollof fi le seigne modaw balla gane jamono fi le seigne modaw bi gane jamono fi tam fi le teud cheikh mahmoud yadali mon ko teud ki khadim rasoul borom daru moti joge fofé nga xamanteni bi nak fa la mbir mi xewon te ñu denc fi cheikh mahmoud yadali ci la ñew fi nga xamanteni bi tay moy guy ngoura nek ci wetu mbacké bawol fifi la ya khafaru zunub cheikh sidil mukhtar serigne cheikh awballa gané jamono fifi la borom daru moti nek ak njabotu serigne touba gi bani serigne touba joxe lettre ku ñu wax abdoulaye ndour mu fekk fi borom darul moti jox ko ko serigne touba jox ko ndigal niko demal fañi wax guy taggo nga sancc ko te tuddé ko darul manan kon guy gi ngeen jakar lol fi moy guy taggo gi serigne touba bu ma sa ñew ci serigne bu sobe ni jaayam suko dan gungé fi lañu dan taggo ñu tuddé ko guy taggo bi mu joxé borom darul moti ndigal nak fi la ñew sancc fi nek fi ak njabotu serigne touba gi bani serigne touba bayiko ci geejgi pak bi ngeen jakar lol di darul manan fi bi serigne bi ñewé fi lañu durlé won wax ni ay arme da fe nek ak pouteur fi lañu ñewon ngir visiter li nga xamanteni bi moy keur serigne touba gi ngeen jakar lol fi ci darul manan ci l'administrateur de tiwawon ci fukki fan ci wéru juin ci 1903 wutone xaré bo xamanteni téméri espace lañu won ak djuroom fuk ak djuroom fukki tirailleur sénégalais kenn ku ci nek mu jox la ñaar téméri cartouche ngir ñu ñew song ci fi nga xamanteni bi moy darul manan ki kër gi ngeen jakarlo nak